malayka yëpp day ànd ak ñoom moom suñu borom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moog malayka yëpp inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima alquranul karim boo koy jàng ne gis ne maanaam li ko suñu borom jox kenn xamut nu mu toll waaw wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka aziman di ko jox ba sax gis nga ci suuratu duha mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda dinaa la jox di la jox ba nga ne baax na ba nga ne doy na ba nga ne gërëm naa saxaaba yi wax nañ ne bi aaya boobu wàccee dañ caa sant yàlla wax ne maanaam xam nañ ne yonente bi moom du gërëm mukk te benn jullit di nekk sawara bala mu ne gërëm naa maanaam jullit ñëpp dañoo mucc moo tax ñu sant yàlla ñoom wax ne sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana daka al-ataa'u wa xaasha ya rasulallahi tarda wa fiina man yu'adabu aw yuhaanu aw yusaawu mi ngoog kon noonu la demee suñu borom wax nañ ci alxuraan ne dajale na mbooleem ambiyaw yëpp yonente yi ca aalamu dégg nga al arwaax ba dara ñëw xewagut ñoom ñëpp dajale na ne yonente yëpp ne leen ku ci dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad ku dajeeg moom jamono na nga ko gëm te nangul ko te jàppale ko nee nañ maanaam yonente yëpp nangu loolu signé ko wa idha akhadha allahu mithaqa nabiyina wala nabiyiina li ñuy jàng lama ataynakum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wala tansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina faman tawalla ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun te yonente day waxal de maanaam ku deful lii mu wax nag yow ab na ma jégal fasiq nga fasiq nag moo ëpp na du tudd yonente moo tax kon foofu la nekkoon Seydina Omar moo tax bis mas na ko wax ne ko yow de yàlla wax dëgg yàlla fonk na la ndax yaa mujj a wàcc ci yonente yi te bi muy lim yow la jiital xam suñu borom mi wax ne wa idha akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka la jiital yonente bi la jiital wa min nooxin am nga xam ne da leen toftale ñoom moom waaye nañ wàccee rek ak nañ jiitoo ak ka jiitu teg ca ka ca topp waaye moom da koo jiital moo tax mu ne ko gis nañ ne yowmal xiyaam itam buñ demee Seydina Omar dana ko fi ne ña la maanaam sawara ña fa ne leen rek la ñuy rëccu mooy xamuñu la woon anuñu woon a yow gëmuñu la woon yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula loolu la ñuy wax waaye bi mu ko waxee yonent bi sax wax ji daa rëy ci moom ba ndeysaan ronkoñ gi tuuru sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daa yëkkati léppam da lëkkale aw turam itam ak turam turu suñu borom ak turu yonent bi ñoo lëkkaloo ci fépp nag ci alquran fu mu waxee allahu da nga gis ba teg ca wa rasuluhu dégg nga bu ñuy nodd sax da ngay dégg wa ashhadu an la ilaha illa allah nga teg ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci biir julli xam nga julli moom yàlla lañ koy defal moo tax xam nga ñii daw sirk fi ne moom foofu dañ fi am jafe-jafe ndax maanaam biir julli yàlla rek lañ war a jaamu xam nga wala ci dugal keneen waaye booy taaye boo ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da nga koy wax ci biir ci muhammad na nga tudd sax turam sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy nodd noonu bu ñuy liqaam noonu dañuy tudd turam booy dugg ci lislaam boo ne woon ashhadu an la ilaha illallah boo ci déggul wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi fi ne yow dugg ko sa dugg wéragul faw nga tudd turam da nga seere ne mooy ndawul yàlla sa dugg ci lislaam doo ko wér mooy jëmm joo xam ne fi ne ci alxuraan suñu borom day wax ne maanaam nañ topp yàlla waaye nañ topp yonente bi dégg nga wa atiu llaha wa rasula man yutii rasula faqad ataa allah dafa lëkkale itam gëm yàlla ak gëm yonente bi fi ne moom nañ gëm leen yàlla rek waaye day wax ne aminu billahi wa rasulihi dégg nga wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi dañoo weddi yàlla waaye weddi yonente bi xam nga loolu mën nga ne yàlla rek xam nga iblis la ko sànq mooy bëgg a dugg ci tawxid ndax xam nga yàlla da ko wax ne nga suyutal aadama alayhi salaam bu lànk ne ko kii mbindeef la
dégg nga maanaam di bëgg tawxiid bu ëpp xam nga tawxiid dëgg-dëgg mooy def ndigalul yàlla képp amee maanaam booy daw shirk mën nga tàbbiwaat ci beneen shirk bu gën a rëy wala beneen lu gën a ndax iblis moom yàlla da koo dàq moom ndax te loolu la mu ko digal mooy suy wóotal sama jaam bi mu lànk ne koy woyaa yàlla maanaam nongul na yàlla rab bi xam nga rab bi bi ma axwayta nii xam nga am na foo xam ne lay wax ne rab bi anzir nii maanaam day ñaan soo xam nga rab bi moom bu ko waxee rek moo lay xam ne gëm na ne yàlla mooy yàlla xam nga nangul na yàlla waaye nag ndawul yàlla la nanguwul jaamu bi yàlla la nanguwul ku yàlla teral la nanguwul la teral moo tax suñu borom dàq ko gis nga jaayante fi ne suñu borom da wax ne inna alladina yubaayi'unaka weddi nga nii lu ku yàlla teral mën naa yóbbu nit ki ci kéefar loolu mooy buntub kéefar moom xam nga suñu borom daa am ay jaam yoo xam ni ci biir mbindeef yi da leen a tànn jegeñal leen po wax sax ne ku leen noonu képp ci sa xol rek ma déclaré la guerre man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi moo tax maanaam xam nga yàlla kenn du ko dàkk ci yow ni nga ko jàppe ak kii naa noo bokk di ay xam nga iblis la ko sànk loolu la wax maanaam moom day doom moom ci xalaqtahu min turabin ci suuf lañ ko bind man ci nangam lañ ma bind nangam ak nangam ay mbindeef lan maa ngi moom noo bokk yëpp xam nga loolu la jàpp loolu nag moo ko sànk moo tax kon tawxiid dëgg-dëgg fi ne mooy nangul yàlla ak nangul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga jaayante suñu borom ni mu ko waxee ci alxuraan waxin woowu maanaam ba léegi damay wax ne bu amutoon ci alxuraan ku ko wax ñoon la yow am mushrik nga inna alladina yubaayi'unaka innama xam nga innama bokku tëkk annama innama yubaayi'una allah maanaam ñii jaayante yow mi yàlla ci boppam lañuy jaayante allah yadullahi fawqa aydihim loxo bi yàlla moo tegu ci kaw seen loxo ñoom nga xam ne bu ne woon seen loxo yéen ñëpp yonente bi da ci tàbbi xam nga waaye loxo gaa ñii maanaam loxo bi yàlla moo tegu ci loxo gaa ñi nga xam ne ñoo yadullahi fawqa aydihim xam nga léeg-léeg ci alxuraan mu am loxo mooy yonente bi waaw yonente bi moo tegoon loxom ci kaw loxoy saxaaba yi ñi doon jaayante mu ne ko nag loxob yàlla moo tegu ci loxob kaw gaa yii di jaayante yow te yàlla ci bopp la ñuy jaayante innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim dégg nga xam nga léeg-léeg mu wax yoo xam ni du neex a teg mooy li tuuminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu teg ca wa tusabbihuhu seetal xam nga loolu maanaam borom xam firi nañ ko ba tey waaye nag xam nga li tuuminu billahi wa rasulihi xam nga aqrabu amil bi mooy bi mujj tudd mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye teewul bi la xam nga wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu mooy ngir fonk ko loolu ci yonte bi lay dellu waaye mu teg ca wa tusabbihuhu bukratan loolu xam nga mën na ko delloo ci yonte bi moom loolu xam desu ko delloo ci yonte bi ndax moom mbirum suñu borom waaye da ngay xam rek maanaam daal wàccuwaay wi ko suñu borom jox fi ne ba ci joxe fi ne xam nga yàlla mooy joxe waaye xam nga ci alxuraan dañuy gis mu wax ne walaw annahum radu ma aataahum llahu wa rasuluhu li leen yàlla jox ak li leen rasulullahi jox nga xam da ko ci dugal wa qaalu xasbuna allahu sayutina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila llahi raghibuna léeg-léeg am demir boo xam ne da koy delloo ci yàlla ko yonenteem nga xam doo xam kum ci dellu allahu wa rasuluhu axaqu ay yurduhu waxut yurduhuma te ki mujj moom ki mujj a tudd bu dee ci luxal arabiya ki nga mujj a tudd kooku demir buy ñëw ci moom lañ njëkk a dellu mooy aqrabu amil ay yurduhu te xam nga yàlla lañu war a gërëm loo xanaa moom lañu war a sàkku ngërëm moom xam nga mi ngoog moo tax loolu moom noonu la demee li yàlla diggee itam xam nga yàlla képp moom lépp xam nga mooy diggee ëllëg waaye da nga xam ne maa waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa taslima noonu la demee fi ne tey yonente bi bu attee day mel ne yàlla atte ci alquran karim dégg nga wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu dégg nga loolu lu bëree bëri ci alquran la kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc waay woowu la am suñu borom tagg ko ne moo gën a rafet ci ko mu gën a mat ci jaam yi wa innaka la ala xuluqin azimin waa këram soxna yi mas nañoo am bis maanaam ñu sàkk ci moom mu yokk
lim leen di jox dépense bi ndax boobu xëy na dund gamete na ndax yonent bi moom dund ko faqir la daa dund sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga aaya daa wàcc wax ne ko qul li azwajika in kuntunna turidna allaha wa rasulahu qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunia wa zinataha fa taalayna umatticukunna wa usarrixkunna saraxan jamilan wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara alaxira fa inna allaha aadda lilmuxsinati minkunna ajran adiman ne ko no waxal soxna yi ne leen nañ tànn ñaar benn addunaa leen ñor wala yàlla leen ñor ko ak yonente bi bu adduna bu la fekk addunaa leen ñor nga bàyyi leen ñoom ñëpp wàcc leen ñoom ñëpp ñu dellu seeni kër bu fekkee yàlla leen yor nag ñor ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mbirum ëllëg nañ muñ te xam ne yàlla waajal na leen fa loo xam ni maanaam moo ëpp solo adduna ak li ci biiram li lay xamal ni ko suñ fekk suñ borom teg mooy ci moom mooy jëmm joo xam ne yonente bi du ko suñ borom du ko woo di ko sàllalu xam nga ci alxuraan nañu gis yaa nuux ihbit da koy woo ne ko wàccal dégg nga yaa ibrahimu arid yaa muusa inni stafaytuk yaa daawuda inna jaalnaaka xalifatan yaa isa bna maryam yaa zakariya inna nubashiruka yaa yaxya yonente yi ku ci ne yàlla woon na la salalu la maanaam ndax yàlla moom ñëpp sa ab jaamam nga waaye yonente bi mu amul fenn fu mu ko wooye fi ne salalu ko faw da koy wax ne ko yaa ayyuhan nabiyu waaw yéenay jàng yaa ayyuhan nabiyu yaa ayyuhan nabiyu daaw nañ jàng ci warsh léeg-léeg mu ne ko yaa ayyuhan rasulu dégg nga léeg-léeg mu ne ko yaa ayyuhal muddathiru qum fa anzir yaa ayyuhal muzammil waaye jaar ci turam te sàllalu ko fi ne loolu mosu ko def ci alxuraan amu ci fi mu tuddee turam day wax ba àgg ci di xibaar mbir di nett li ba àgg ci tudd ko waaye fu mu ko tuddee faaw mu lëkkale ko fi ne loo xam ne day wane teraanga jëm ko taral te mooy ak yonante mooy muhammadun rasulullahi gis nga la jee teg dégg nga wa amanu bi ma nuzila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim dégg nga loolu lay wax wa ma muhammadun illa rasulun nga xam ne tey fu mu ko tuddee day wane waale risaala gi te risaala xam nga mooy fi ne tey ci alxuraan suñu borom dañuy nett li yonante yi kenn ku ne yaay xulool sa bopp dama la jégal ci waxin maanaam bu yéefari dalee ci ñoom ñooy weddi suñu borom nett na lii la wax loolu bari na ci alxuraan waaye suñu borom moom daa mel ne moom mooy weddil yonante bi moo koy xulool dama la jégal fii ne biñ ne shaa'ir dane wa ma allamnaahu shi'ra biñ ne ndax dañ ne waykat la mu weddil ko wa ma allamnaahu shi'ra daal cee teg ne ndax maa ko jàngal lépp te way bokkul ci li maanaam li ma ko defloo mu teg biñ ne kaahin mooy am njabarkat dafa wax ne wala bi qawli kaahin waxam ji du waxi njabarkat xam nga loolu mi ngi koy weddil biñ ne maanaam daal mooy dafa réer wala dafa sànku na mel jigal yaasu billah loolu yëfari màkk yi ñoo ko daa wax da caa teg ne maa dalla saaxibukum nga xam da koy weddil maa réerut sànkuwut xelam la yor biñ ne majnuun mooy da mel jiga xel me neexut suñu borom ma ko tontu wax ne wa ma saaxibukum bi majnuun biñ ne dafa am ku koy jàngal ci wet gi dafa wax ne kat lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyyu mubin digal na yonente yëpp itam ku ñëw ci kaw suuf bala ngaa dem faw nga wax sa njaboot ak mboolem ñi la gëm ne leen kat am na yonente buy waaj a ñëw boo xam ne man maanaam dama fee ñëw rek waaye moom mooy dëgg-dëgg yonente bi ba ci Seydina Isa nett li na ne wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmad nga xam dañ koy wax sax day wax sax turam nan la war a tudd ahmad la tudd dana ñëw bu ku ko ci gis na nga ko gëm te ànd ak moom te jàppale ko xam nga loolu kon mooy lañ si ñeenti woon suñu borom ne kat ku ci dajeeg yonente bi ñoom yonente yi am ak am biyaw yi faw da nga war a gëm yonente bi te jàppale ko loolu ñoom it dañ koo xaar seen njaboot waaw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa am danaa wax ne Sëñ Tuubaa danaa wax ne fi ne yonente bi mbooleem maanaam leeru yonente yi jiitu woon maanaam yonente yi jiitu woon seenug leer ak seenug yonent nee na lépp day jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi salaatu wasalaam wax na ne sëriñ bi wax na ne huwa nabiyu
wa rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu madahiru wax ci réy ngi noonu te am solo mooy leer geneen goo gis ci leeri ambiyaaw yi ak awliyaaw yi ñëpp day jëmmal yonente bi maanaam fi ne ña ko fi jiitu woon ñoom ci ambiyaaw yi moom lañ doon maanaam waajalal yoon wi moom mën nañ ne moo leen fi yebal ci waxin ndax moom lañ doon jëmmal ñi ko mujj itam ginnaawam itam ci ay awliyaaw ak mu jëddi doon gaañu baax ñoom it moom la ñuy jëmmal moo tax sëñ bi wax ne huwa nabiyu wa rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu madahiru am na feneen fu wax ne salla alayhi xayru xaafid julu ci yonte bi tegaat ci ne sadara min anwaari dilliwaayi nuuru jamii xalq kal adwaay yoo xam ne mi ngi mel ne bu ma ko doon misaal ci jant leer gi nga gisaat ci kaw suuf ak leneen leer yëpp xam nga ca leer googe la bàyyi ko nee na noonu la leeri ambiyaaw yi ak awliyaaw yi ak gaañu baax ñi mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duuna ruqiyika ruqiyul mursalin loolu la sëñ te wax wal ambiyaai saadatil mubajjalin maanaam yonente bi moom kenn mënta àgg fa moom wax na ne fa nisbatu rusuli wal ambiyaai laka ka azwihim lil awliyaai maanaam ni awliyaaw yi mel ci seen digg ak yonente ya ne leen yonente ya fawqa ba nga xam ne moom mënuñu leen a jege fenn noonu la yonente yi itam mel fa yonente bi ñoom it yonente bi mënuñu ko seen fenn sallallahu alayhi wa sallama loolu kon kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne moom suñ borom moom wax dëgg yàlla da ko teral wax ne itam maanaam fi ne kuy jàppale yonente bi ak gëm yonente bi sax suñu borom da lay dimbali waaw fi ne maanaam defal dara yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne yàlla nga ko defal wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika humu sadiquuna ab saadiq dëgg-dëgg murid saadiq dëgg-dëgg mooy koo xam ne tey day jëfal yonente bi sallallahu alayhi wasallam te bu ko jëfalee mel ne yàlla la jëfal illa tansuruhu faqad nasarahu llah koo xam ne defaloo dara yonente bi itam suñu borom day wax ne moom yéen a xam loolu lay teg ay bi loolu lay xam mooy yaa xam faqad nasarahu llah illa tansuruhu faqad nasarahu llah mi ngoog muy koo xam ne moom fi ne suñu borom wax na ne boo demee ba say bàkkaar lëjël la nga xam ne tey dangaa fees dell ki bàkkaar boo ñëwee fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jéggalu la rek ma jéggal la walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban moo am beneen mbir nag bu am solo mooy niñ koy màggale yàlla ko jàngale yàlla moo sunu borom tabaraka wa taala moo wax saxaaba yi nan la ñuy màggale yonente bi cër biñ ko war a jox war ma jiñ war a ànd ak moom tegg niñ war a ànd ak moom wax leen ne laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan bu leen ko woo ni ngeen di wooyee seen morom am na feneen foo xam ne sax dafa wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun mooy bu sa kaddu boo toogee fi yonente bi sa kaddu gën a kawe kaddoom nee na loolu day tax sa jëf yàqu waxu da nga am bàkkaar de wala da ngaa def lu xaraam déedéet sa jëf a yàqu yi nga ma sa jëf yëpp moo yàqu an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun teg ci ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa maanaam ñi am taqwa dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo sàmm worma ak teggin seen digg yonente bi sax nga xam ne buñ toogee fi moom dañuy damm seen kaddu ak seenub gis saxaaba yi ni ko urwatu bnu Mas'ud Saqafi yaakaar naa moo ko nettali ca sulhul Hudaybiya mi ngi ci Buxaari ak Muslim wax ne waaw Makka da leen wax ne ñeem a gis musuma gis ku ñuy màggale na ñuy màggale seen kilifa ndax nee na ñoom duñ ko xool jàkk laa yuhidduuna ilayhi nadar duñ ko xool jàkk nee na ida tanaxama maanaam xaaxtandiku de waxut tif léegi yéen yi xaaxtandiku boo defee neen du àgg suuf maanaam benn saxaabi yi moo koy alawtiku fa dalaka biha wajhahu wajiltahu daat koy raay ci jëmmam wa ida tawadda a kaadu yaqtatiluuna ala wadu'ihi bu fekkee jàpp ne itam ñu xaw a rayante ngir naan njàppit mi xam nga moo tax kon sahaaba yi moom ñooy murid yu magee ñooy murid yu magee déet loolu mooy murid sëñ bi murid mooy lin moo fi nekkoon rek mooy la yonente bi nekkoon nag sahaaba yi mooy murid gii nu ne ngeen sëñ bi jàngal loolu ku xam dara loolu yi ngay xam
ku xamul li xew nag moom yàlla defal tawfeex rek mi ngoog ay garas mi ngoog moom daal moom noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga xam ne moom suñu borom àgg na ci giñ ci ak dundam loolu ci moom rek la ko def la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna waaw kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp ko sopp nag ba doomu aadama boo amee ku koy dingan mbaa ku ko nangul ci doomu aadama rek lay am waaye ñëpp ko sopp ni ma ko daa waxee ñëpp ko bëgg itam ñëpp ko nangul itam loolu xëy na moom beneen jotaay lay doon ci ne ko yeneen awalim yeeg maanaam doj yeeg montagne yeeg mboolem mbindeef yëpp rek niñ ko bëggee niñ ko fonkeek niñ ko warmaaleeg niñ ko terale xam nga bu masaa fi ne day bu masaa di xutba ci ajuma ji dalaa taxaw rek noonu am nag benn bis am kenn ci saxaaba yi am na ñu ne wax na jigéen la Buxaari nettali na ko ñëw ne da ko ngir ñu defaral ko ab minbar biñ ko defarlee minbar bi nag nga xam ne ñetti escalier la de nga xam ne mën a taxaw ci kaw waa jàkk jëpp di ko gis nga waaye bis bi nga xam ne ajuma ji nga xam ne bi mu noppee moom minbar bi ajuma ji ci topp xam nga néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam néegam daa ubbi ko ci jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daa génne néegam rek daal dugg ci jàkka ji bis ba ajuma jotee nag nga xam ne keroog la minbar bi njëkk a noppi mu war caa taxaw tey fekk booba dattu garab bi mu daa taxaw am na dattu garab boo xam ni ci la daa taxaw buy xutba di ca teg loxoom ñenn ñu léeg-léeg mu yéeg ci kaw dattu garab boobu nag daa dend ak néeg bi moom nga xam ne keroog yonte bi daa génne néegam romb dattu garab bi wuti ca minbar ba waaye jàkk jëpp dañoo gis dattu garab bi yuuxu yoo xam ni maanaam moo tax xadis boobu ci xadis yi gën a wér la bokk ñenn ñi dina jasia al jisu wa xadna lahu kama taxinnu naaq maanaam ni gileem di yuuxoo noonu la yuuxoo am ci saxaaba yi ñu ko nettali beneen ci lafz boo xam ne yoo xam ne fa xaaraka xuwaari sawri moom koy daa mel ne kaddu maanaam nag aw nag wuy yuuxu noonu la yuuxoo am ñu ne saaxati naxlatu siyaaxa sabiyi xata tasaddaa wan shaq nga xam ne moom day mel ne xale bu doomu aadama li muy yuuxoo nee na mel loolu kaddu gi noonu la mel yoo am mi ngo kenn ku ne ak na nga ko misaale jàkk jëpp ko fekk xadis bi moom ci xadis yi gën a wér la bokk mi ngi ci Buxaari natt na ko ak Daarimi Ibnu Maaja ak Tabaraani ñeneen ak ñeneen Abu Nuaym nga xam ne kon kooku xam nga maa nañ ne garab yi moo leen représenté ci feeñal bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nga xam daa wàcce ca minbar ba ñëw teg ko loxo waxtaan ak moom mu doo ko noppi waaye daa yuuxu nga xam ne yonente bi mënta xut ba xam nga yuuxu moom datt garab bi jëpp ne maanaam datt garab bi mooy yuuxu ba yonente bi wàcce foofu ñëw teg ko loxo wax ak moom mu nopp bi noppee ñu laaj ko loo ko wax mu ne leen dama koo tànnaloo bu la neexee maanaam nga bokk ci garab yi nga xam ne ñoom lay dëkkal fa àjjana maanaam bu la neexee nag maanaam ñu defaraat la fii nga jebbiwaat nangam mu tànn nag dëkk ak moom fa àjjana moo tax bi noppee dañ ko suul moom dattu garab boobu xam nga tey ci misaal montagne yi mën nañ ci misaal fi ne loolu fi ne loolu mooy maanaam du garab googu rek am na yeneen i garab fi ne loolu duñ ko seetlu fi ne te yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim maanaam xadis gënu ko wér am na xadis bu Buxaari nettali boo xam ni nee na kenn ci yéefar yi moo wax yonente bi ne ko tàndarma gee carub tàndarma bee boo ko wooyee mu jóge fee ñëw ba fii gëm la ma gëm la nee na jàngalal al isqu naxlati yanzilu min an naxlati xatta saqata ala al ardi ba ko yonente bi wooyee maanaam car bi daa faqe fa mu nekkoon de daanu ci kaw suuf teg ci nag di juga ko daanu bu jugee ne tëll daanu ci suuf jël dal ba agsi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne xadis boobu xadis bu wér la xam nga loolu yonente bi woo ko mu jóge fa mu ne garab goo xam ne yonente bi da ko woo mu ñëw moom loolu moom bari na lool bari na lool waaw gis nga sàmm arab boobu yi maanaam yoroon mbëttam mi fekk yonente bi xam nga sallallahu alayhi wasallam fay fa mi waxtaane mu ñëw bëgg koo kii tax mu ne ko maanaam mbëtt mi bu la gëmee ma gëm la te mbëtt mi rey na ko ba fees ko de rey na ko ba fees ko ba nar dem këram yonte bi ne ko yaa dabbu man ana
mbëtt mi maay kat mu ne ko anta rasulu rabbil alamina kon mbëtt mi dund de mbëtt mi la daa dund nekkaat mbëtt mu ne cocc ne ko anta rasulu rabbil alamina yaay yónente bi yàlla bi nga xam ne yow la yàlla yónente laqad aflaha man sadaqak wa xaaba man kadabaka yu deme noonu alayhi salaatu wasalaam loolu amul sikk mi ngoog moo tax yónente bi jaa dane ko laqad aflaha man saddaqaka wa xaaba man kadabaka sallallahu alayhi wa sallam waa ji daal di gëm loolu bari na lool fi ne soxna Aysa wax na lu xorom loo xam ne duñ ko seetlu xadis bi Abu Daawud nettali na ko wax ne ci kër yonent bi dafa amoon ci juri kër yi boo xam ni dafa nekkoon ci kër ga noonu la ko nettee nee na waaye bu yonent bi génnee day turbale kër gépp ñu dégg coow muy yëngu fu ne mu dugg fa waaye bu yonent bi dugg ci kër gi rek dinaa ceel day dem ci bërëb toog fa ne ceel dootu waxati ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam